mooy ay transfert yi jaaroon ci téléphone am. pour muy maanaam dal ci kaw état bi rawatina Ousmane Sonko. donc loolu la ñu wax que moo waral article 80 bi dal ko. ban jàngat nga amaat ci Badara Gadiaga Djimbori. xam nga Badara Gadiaga. Badara lenn rek laay wax ci moom. mooy Badara day jàngale muus mais Badara muus. Badara muusul. ah bon. waaye Badara muusut. xam nga loolu est-ce que. lan moo tax ngeen di Badara muusul. parce que xam lu tax Badara muusut. plateau boo ci nekkee temps d'antenne buñ la ko bu la ñëpp nangoo bàyyeeg seen temps d'antenne ngay wax lépp est-ce que muus nga. nan nga bëgg a wax foofu. non xam nga tey dangaa war a wax Bouba Ndour wax keneen ak keneen wax. waaw ñoom ñu bàyyi la ngay wax. te ba pare dafa am ñu ne dañu ànd ak Badara Gadiaga dañ koy soutenir dañuy soutenir Badara Gadiaga. waaw. ñi ànd ak Badara Gadiaga ne dañuy soutenir Badara Gadiaga. buñ ko doon soutenir ci lan lañ koy soutenir. donc xanaa ay ñi nga xamante ne ñoom la bokkal li nga xamante mooy gëm-gëm wala loolu. non mais xam nga tey. waaw boo génnee ba askan di ànd ak yow. waaw boo yoree kàddu askan bi. askan dañ laa war a soutenir. waaw. boo yoree kàddu askan est-ce que xam nga nan nga war a waxee. noo war a waxee. da ngay wax ci lu concerné askan mais doo wax pour personne ak vie privée jàmbur. kon bu ñu lay soutenir ci lan lañ lay soutenir. ñi naan dañuy soutenir. waaw ci lan lañ koy soutenir ci nan. transfert yi ñu gis ci téléphone am noo ko jàngatee. non xam nga tey. waaw lépp lu ko mën a dal ak lépp lu ñu mën a gis ci moom. moom moo bëgg ñooñu gis lool. ah bon. non fi mu dugg. waaw tey jëlul yëfu jàmbur tax ñu yóbbu ko fa. dóorul nit tax ñu yóbbu ko fa. lan moo tax ñu yóbbu ko fa. mooy waxal nit ñun woola ne la na leer. comme émission bi. waaw du moo ko fa yóbbu. mais léegi dama lay wax ni wax ci nit comme mu ñëw wax ci nit lan la koy apporter lan la koy dolli. moom Badara. waaw wax boobu mu doon wax quoi si papay jàmbur lan la koy dolli dara. dolli wu ko dara de léegi tey ñi nga xam ne nii tey keroog bi ñuy dem ñoo ko doon cappal ñooñu nañ. ñoo ngi fi de. ah ñoo ngi fi. tey xam nga tey Badara Gadiaga su muusoon dëgg. bi muy dem dafa waroon xool ñi ko gunge. dafa xam nga Sénégal dafa am ay gungekatu dem katu kasu. ah bon yu nekk ci réew ñi doon yuuxu noonu. waaw ñoo wëroon Abdou Nguer ba muy dem. dëgg dañoo rocc Abdou roof Badara. ba pare boo nekkee ci télé sax di waxee xam-xam. sooy wax ndax amuloo léeg-léeg nga noyyi déglu nit ñi walla. déglu nit ñi. waaw am na walla amul. mais moom du déglu kenn day continuer di wax waxam. woykat bi daa xaway xam nga nu muy mel. day déglu retour son am yi. Badara du déglu ay retour am. day toog di wax rek loolu. non xam nga tey man mënuma comprendre nga toog ci télé. di wax ci kenn nit. du dëgg. te li ngay wax am na ñu mu naqari parce que ak njabootam du leen neex. est-ce que loolu la askan bi soxla. ba pare ki ngay waxal ndax war ngaa wax ci moom. Sonko ndax day président bi du président de. dénkoo ko dara. ngay wax ci moom. kon léegi wax bi ngay wax ci moom pour lan la. du dara am na wala amul. kon léegi Badara nag foofu mu toog tey wax lu gën a wax na TFM lu mu wax Sonko wax na lu ko raw TFM ñooñu bàyyi ko woo ko mu ñëw toog te amu fa solde fayeekuwul amul solde ba pare Bouba Ndour am fitam ba génn ni fay ñu ko fi dërëm amu fi dara. kon Badara Gadiaga lu muy wax yépp amul salaire. non Bouba Ndour moo génn ne Badara amu fi solde moo ko waxoon. waaw moo ko. léegi am fit bi mu am fit ba génn ni kii amu fi dara. léegi ma delluwaat fa man di wax. léegi lan moo ma yëkkati man ba ma fay dem di wax. ba pare ñoom da nga leen daan wax ay wax yu ñaaw ñu indi la est-ce que li nga leen doon wax naqariwu leen ba ñu indi la saraxe la. da nga bëgg wax Badara dañ ko saraxee. ci émission Jakaarloo. non moom tey. waaw boo demee teg vidéo yi
vidéo bu toll ni li mu wax li mu doon wax Sonko. lu toll noonu wax na ko TFM wax na ko Youssou Ndour. waaw vraiment tout à fait. du noonu. waa léegi moom ak fi mu toog di xastaate ak ki muy xas ñoom ñëpp la boole xas. léegi bu ma doon Bouba Ndour bi Badara commencé di xasaate est-ce que xam nga fan laay xool. bu tegoon vidéo yi mu wax ak Youssou Ndour li mu xas Youssou Ndour est-ce que dina nangu mu xas fa keneen. am na vidéo yu muy xasee Youssou Ndour de. dëgg la waaw bu viral sax. léegi bu ñu ko tegoon ndax dinañ nangu mu xas fa keneen léegi nag ñi may laaj mooy ñiñ toogandooloon ndax dañoo tukki woon nekkatuñ fi wala bis boobu ñuy def émission bi lañ juddu xamuñu Badara. wax na leen lu ñaaw lu ne. loolu laaj la. waa léegi lu tax ñoom ñu indi ko bàyyi ko muy wax leen muy lu toll ni li mu loon doon wax. mu rocc leen ñoom roof fa ñeneen. di leen ko wax. non xam nga man bu ma gisee xam nga tey wax na xas na Ablaye Wade du dëgg. ànd ak Idrissa Seck. xas Idrissa Seck ànd ak Macky Sall ànd ak Sonko xas Macky Sall xasaale TFM léegi ndax moom ay xas dong la am. déedéet. ay xas rek la am parce que moom lañ ko fi tegal am na wala amut. parti Youssou Ndour jaaxal la ba tey moom la ñuy wax télé bi. waaw Youssou Ndour donc gis nañ Bouba Ndour génn di jooy. waaw ba tey Youssou Ndour dégguñu ko. loolu noo ko jàngatee parti Youssou Ndour. non xam nga dégg naa kenn sax muy wax sama wax man. bu yàgg laa ne la Youssou Ndour Bouba Ndour moo échec bu jooy di am moo war a jooy. moo waral jooy keroog. mais fi mu rocc Youssou Ndour fi mu rocc boppam roog fa Youssou Ndour. Youssou nekk fa parce que kenn waxul Youssou Ndour dara. Youssou Ndour liggéeyal si télé bi kenn mësul toog Super Étoile nit génn ni Youssou Ndour daf maa yoreel xaalis. moom la ñu ne da si média fay ñu suñu xaalis. lii dafa am gënale dafa am kii dafa xuloog diw dafa xuloog kii kaa mais moom moo ko def mais kenn génn gu fa ni Youssou Ndour moom laa xulool. pourquoi mu teg vidéo Youssou Ndour mel ni que ni Youssou la ñuy wax. non xam nga moom waaw xam nga tamit boo jaaxlee sa xel day gàtt. boo jaaxlee nii. est-ce que xam nga am na ñu xam ni borom xel yi dañuy xam si saa si ni yow yaa def erreur. ah bon. oui xam nga Youssou Ndour dafa gagné trophée boo xam ni. ci Sénégal. trophée boobu yombul pour nit gagné ko xam nga mooy ban. fexe ba say rakk doon dara si sa alal yow. bëriwul ñu ko réussir te Youssou Ndour réussir na ko. du dëgg. léegi nag ñi nga fexe ba ñu doon dara si sa alal ndax ñooñu waruñu laa delloo njukkal. tout à fait. foofu coow waru fa am bu doon man la coow du fa am dinaa régler télé bi jël même bu télé bi attanatul li mu jël dinaa wàññi ba li tolloog li mu attan ba nga xam ne bu weer bi dee ma ne grand jàppal ci lii. dëgg la. du dëgg. mais grand indi ñu def ci li muy wër de tournée yépp mu yëkkatiwaat ko di ko def ci télé bi kooku bu télé bi tëjee gënal na ko. ah bon bu télé bi gënee. déet. koo xam ne rakam la. non dama ni. waaw. kenn bëgg Youssou Ndour bu doon tëgg soirée di perte. daanu na bu yàgg parce que ba mu commencé am na moroomam yu mu commencé ndeeloon. dañ daan tëgg du fees fu ñu mujjee apparenté ji super. tout à fait. tëgg di fees mooy mu doon gañaan. léegi nag li mu doon tëgg di feesal. bu fekkente ne waa TFM xamuñu ko ba foofu mu nekk fa di perte. tamit est-ce que war naa perte. xanaa la Youssou Ndour ni turam toll amam daf kaa war a toll sinon du baax munoo yor tur bu toll ni ñay amoo loo ndékkee mënta nekk. d'accord am na wala amul. nañ déglu vidéo bi après ñu ñëwaat ci Jimbori. ay ca kii ñoo bokk nekk baay mais dama ko rus. dama ko rus kii dafa baax kii ñoo bokk ndey ak baay mais kii dafa baax. jaral na ma ba rey sama bopp. ñoo bokk ndey ak baay. je vous dis billahi wallahi taala. Je comprends ton émotion. gis nga kii il n'est pas xoolal gis nga dans la non je reviens kii il n'est pas parfait nit kenn parfait wul mais kii ku ñu war a wormaal la xam nga tax ñu war ko wormaal xam nga lan moo tax ñu war ko wormaal grand bi dafa baax dañ ko war a wormaal deful kenn dara gis nga tëj kër gi premier ministre daf ñuy xeex am na benn image benn nit bu jógee Touba xaw ma fu mu jógee
génne vidéo mu ne daf ñuy taal man xam nga la moom la gën a impliqué mon intégrité physique mon visage moom la ñuy def fépp defuñu fi visage yu kenn tey dama génn romb ñaari nit ay nit ñu may saaga ndey man parce que tout simplement tu peux dire quand tu dis dama leen di xeex ba ngeen yëg ko boo nee tey Malal ak Bouba Ndour dañ doon xeex lan la ñuy njëkk a wax du physique les mots ont leur sens émission bi télé bi ay centaines de personnes ñoo fi liggéey ubbi ko tëj ko asphyxié ko yónnee. d'accord Jimbori. waaw vidéo bi mi ngi noonu ci Bouba Ndour li nga xamante ni wax na ko noo ko jàngatee. non xam nga Bouba Ndour bu génnee nee na kii dafa baax Youssou Ndour dafa baax. waaw mais Youssou Ndour dafa baax Youssou Ndour ku baax la Youssou Ndour ma ne ku baax la ndax xam nga lool. ku baax la. waaw xam nga Youssou Ndour dafa baax jarul moom mu di ñu ko wax ñun xam nañ ni Youssou Ndour dafa baax ba pare ma wala dara. Bouba Ndour dafa am lu mu comprendre. mooy bala moo xam ni Youssou Ndour am na ñu ko gën a bëgg Youssou Ndour nit génnoon pour faagaagal Youssou Ndour nga xool. du noonu. d'accord. baal ñii waay. kii kan d'accord la comprendre xoola ma ne. kan la am na. waaw ma ni. boo balaa mu doon xam ne am na ñu ko gën a bëgg Youssou Ndour. nit jógoon mbooloo Sénégal gépp taxaw am ñu jëm si Youssou Ndour dina am ñu mën ci Youssou Ndour moom lu mu mënut moom. est-ce que xam nga lool. dëgg la. parce que Youssou Ndour bu mu jàpp ni moom magam moom kese la Youssou Ndour alalu Sénégal la est-ce que xam nga lool. parce que Youssou tey boo effacé woon Youssou Ndour da nga koy booleeg effacé waale koog Sénégal. dëgg la. léegi Bouba Ndour xam nga lan la war a xool. ba xam toll na ni Youssou Ndour moom. ba xam toll na ni moom. ndax moom bokk ndey ak baay ak toll ni sa mag toll ndax toll na nim Youssou toll ko. yàllaay dogal. mais dama ne man bu doon man la ay difficulté du ma ko indil sama mag. bay toog di jooy ba pare ku Youssou Ndour xool ba dénk la nga jiite mbooloo. di kilifa di njiit. waroo jooy njiit warul jooy. non kon ña fa nekk lan lañ war a def xanaa dañoo war a yuuxu ñoom. dëgg la de. waxal. yow booy jooy yow. ñi nga jiite lan lañ war a def foofu nit dafa war a ñëw di jooy moom mu lay nax. mais pas moom mi génn di jooy. déedéet ba pare li mu jël ci mbedd mi indi ko ci télé bi lu mu jotee télé bi. dëgg la de. ba pare ñëw na wax la nii mais liñ ko wax ci télé bi liñ ko wax ci mbedd mi lan moo tax kooku wax ko ko. lan moo tax ñu wax ko ko. lan moo tax. déedéet dama ne dafa romb nit ci mbedd mu koy saaga. waaw léegi xam nga moom dafa ne romb naa nit mu may saaga. est-ce que wax na li tax kooku saaga ko. déedéet. ñëwoon wax li tax mu saaga ko. wala mu bàyyi li tax kooku di ko saaga est-ce que gënul nekk farata damaa romb ñu may saaga. léegi dama lay waxaat dara li muy mujjee def nii ba mu ko daawul def est-ce que saaga woon nañ ko. déedéet. léegi pourquoi lii bu fekkee xam nga tey tey booy seet boo ko dee def kan moo tax nga di ko def télé kan nga koy wan. askan wi. léegi askan boobu bu ñu demee bay dal sa kaw est-ce que amoo droit changer programme boobu. dëgg la de. waxal. léegi yow nga jël programme boobu bëgg ko continuer pour lan ñoom réglé wuñu émission boobu xam nga sponsor du ci dugg. émission boo gis ay xasante di ci am souvent du am sponsor ban sponsor mooy dugal produit am foofu ñuy xas bàyyi jàmbur ngay jaay sa marchandise amul. d'accord mel ni ñu nekk ci TikTok bi. xam nga duñ ko def. kon tey TFM ñaata at TFM a ngi dem musul am problème mu solde musul am benn problème tey jii léegi nga indil ko coow bu toll ni ñay te coow loolu lépp xoola saa boo ñaawee ci dara. war na laa jëriñ mais nga ñaaw ci ba pare munoo fay solde yi kay nit ñi ñoo war a jooy yow waroo jooy. pour man jooy yi amul sens. d'accord Jimbori. jooy yi daal amul sens su ma ko mënoon gis dama naan ko jarul jooy ba pare moom moo war a defarwaat mais télé boobu wax dëgg yàlla Youssou Ndour nekku fa. moom moo fa nekk moom moo responsabilité lépp bu échec di am moom moo échec kon dina jooy boppam quoi. d'accord waaw benn nit ñëw lëjël la. di fa wax ay musiba nga bàyyi ko mu continuer di wax musiba benn nit boobu laay buddi tëmbal ko fële mu jeex taat. d'accord Jimbori dafa am benn information bu ñu jot léegi.